Mamy jak tylko grzeczam. Bergerie là nous SN wa ñu ngi ni di wacce bagage yi donc motramé mi ngi ni donc voilà gaay ngi xaar ñi ngi xaarandi voilà gaay gis nga bagage ya ngi ci kaw voilà Hassim wa Bergerie là nous SN mi ngi ni donc ko ko don la ci ko don wal la ci fa li goy ngi ni donc voilà ñi ngi ni di japp donc famé li commencé nañ wacc donc motramé mi ngi non donc voilà mal baangi ni voilà gis nga ko vitrine mi ngi non ma sha Allah donc akan gra japp ci akan dramé ah waaw mais sant yalla rek hein mais dramé ñu lay gis né xol sëtu bafu bi dama ni soxal soxal sa ki papagay la papagay bu medina mom la tamit xaram di ñew waxon na la ci ponkal yi ñom gis nga dañ doon xaar ba gaay duggu ñu dogo ñew xam nga gaay dañu may chaay chaay xolal pa bëgg mi ngi ni borom medina xol ko mi ngi ni de ciëm ak équipe am wa ki kal mel ki seigne fallu la seigne fallu ya indi ya indi ya indi mbeur mi seigne fallu hein wa gis nga ko xassim donc pap gaay medina moy duggu ci ni legi
voilà berger mam assou sec donc ak équipe ba mais papa lan ngay wax wa groupe élevage bi di len ni di len ziar rek vraiment commencé na di ci invité ñep na ah mais le rek ñu mais yow ban box nga nek ma ngi 30b box 30b ah gis nga ko invitation bi assalamu alaykum ma ngi nuyu wa élevage tv yep di la nuyu yow len may sama grand ma ya nga conseil ci élevage ya ko ma fekk ci yes di la ziar di la wax ni foire bu neex ñoo ci secteur neexu dañ fa ki mom man jëwuma la ko ah lolu mom amna quoi ana mer kumba mer mama ba mama sa ko be wa sa ma xarit sa sun mo la ken la ko bayira deug la kay non dañ fa ñew non dañ fa ñew non dama doon fekkene dañ ko nga set sa ko quoi inshallah gis nga ko mi ngi ni mais ñam bi ken mu tuddu ki bo tuddu ay kader sa ben wolax bi kader nak sama andel sen direct ñu rox do ñew waaji dama na ma ni ma na ko bu geyni ah okay ki président xarit dugu nañu président xarit dugu nañu président fan président xarit dugu nañu non man je sors de rendez-vous avec un président ahah je suis président mais ailleurs je suis pas président waaw mais fi président nga waaw mais xarit dugu nañu xasse waaw ah dañuy gorgolo pour li am né mi ngi passé le forme nakana yalla baal mais taw ñom patio yu russe je sais rien non mais président de l'espoir C'est la communication.